Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yeen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yeen tey bala ñu ko tàmbali ñu ñëw ci ñàkkul ñoo xam ne suñuy rakk lañ, suñuy jarbaat, suñuy doom yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci média yi, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci chaîne YouTube yi. dafa mel na foofa régulation bi fa la gën a néewe doole. li nga xam ne nag moo nuru ne moo koy def mooy dañuy seet fu mu gën a safe ndax ñu gën di seetaan seen vidéo, ndax mu gën a am vue yooyu jural leen dara, wala yaasu billah. ku yaakaar ne loolee daf lay dundal, bul jàppee sa bopp lu weesu kuy naan sàngara, kuy jaay sàngara di ko lekk, wala muy jaay yàpp mbaam di ko lekk, wala muy jaay leneen lu xaraam, wala muy sàcc di def ci biiram. wuutewu leen, gëmu leen ko nag. waaye su fekkoon ne da ngeen a muus tuuti, da ngeen di xool ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci façon boobu. ñi leen ci jiitu woon yàggul. wax ji nag ñu ngi ciy dugalaale ñeneen ñoo xam ni tamit suñuy rakk lañu, wala suñuy doom, wala suñuy jarbaat, yoo xam ni ñu ngi leen dugal ci réseaux sociaux yi, waaye recruter leen, def leen loolu tubaab di wax mercenaire. kaay ci réseau yi, téléphone a ngi nii, danaa la ci defal crédit ak connexion, danaa lay fay weer nangam. yow xaaruma ci yow lu dul daal duggal ci, ku wax lu baax ci man nga sant ko, gërëm ko, commenté ca wet ga itam lu gën a baax. ku ma xas nga indi safaan bi, waaye ku ma xas nga saaga ko, moom saaga bu yées boo xam ne bii day tax mu daw deltu ginnaaw. yéen ñëpp ñu ngi leen di wax ngeen bàyyi xel ci ni yoon woowu ngeen jaar te muy bon lool, am na ñu leen fa jëkkoon a jaar. waaye su ngeen muusoon da ngeen di xalaat seen xel, wala ngeen laaj seeni ndey ak seeni baay, wala seeni mag yi fekke woon démb rek, démb ci ngoon, nga xam ni ñooñu jiitu leen fi nekkoon ci média yi. booba sax melul nii, waaye ñu ci bare fiñ toll nii tembe. ñii dee nañu, ñii leneen dal na leen loo xam ne lii gënalul seeni mbokk, parce que yàlla nag moo maandu. suñu boroom tabaraka wa taala du bindub jaam sànni ko ci kaw suuf ñu koy def aka wax ku nekk lu la neex, ba pare loolee moom yàlla toog di ko seetaan éternellement ba ngeen dem daje ëllëg. déedéet, fii la ko yàlla tàmbalee di fay. bindulit ab jaam sànni ci kaw suuf mu nekk ci lu ko neex, di wax lu ko neex, di def lu ko neex, foog ne day dunde noonu rek ba dee, après daal di dem ñu layoog yàlla. déedéet, balay dee généralement ak mujjam foofa la wax ja nekk. kon lii ñu leen di wax suñu bopp lañ koy wax bés bu ne ngir moytu, waaye kon ñu ngi leen koy wax yéen it ngeen moytu. li ngeen koy jëndee jaru ko. bala nga am lu la metti nag, ngay déglu nag laajkat bi nga xam ni mooy laaj sëriñu tariyaax yu bon yi nekk ci internet, muy tontu nga ko koy gonfleel naan ko est-ce que cay lii loolu moom, nga foog ne loolu ngay def noonu dara newu ca. fekk yow yaa ngi jaay yow sa àllaaxira jënde ko àddina ji. kooku nekk ci yu bonam
fexe ba yóbbuwaale la ca parce que lan comme gi nga xam ne mooy ruus di ci ñëw ci yow bàyyiwoo ci xel donc sa affaire la en tout cas ñun liñ la war a wax nañ la ko suñu ñaareelu tomb ak yéen mooy waxi Modou Fall kàddu gi nga xam ne yëkkati na ko Modou Fallati waxoon naa leen fi ci jamono ne leen sama yéene nag mooy bañoon a waxati ci moom mook ñi mel na moom it nag waaye fu waay di mucce ndax loolu mu wax noonu su fekkee ne dafa ne ku ma tudd ma ndawtalal la damay mel na man damaa ragal ku ma ndawtal kon suñu noppee ci waxam ji mu wax baat bi mu génnee ci gémmiñam maa tey ji moo ñu ci boole dund ndax ma jàpp ne boo nee oustaz lañ lay woowe kon moom ci diine nga bokk war jàngale war la yeete war a fexe nekk modèle ci société bi àgg ba ci defar daara joojee ay xale di fa jàng di fa génn ngay seen référence kon am na baat yoo xam ne waroon ngaa moytu muy génn ci sa gémmiñ rawatina buñ la nee yaay yàq diine waroo ne maa tey de kon liñ lay jiiñ dafa mel na mi ngi am ndax baat boobu boo ko waxee mooy ñépp nga ko boole say baay ak say ndey ak say mag ak say sëriñ ak say ñépp nga boole baat boobu maa tey jooju bul yaakaar ne Makhtar Gueye rek nga ko wax wala moom ni nga xam ne soi-disant moom ngay tontu maam Makhtar Gueye loolu muy dénoncé noonu par wax bañ ca tollee amoon nay moyen moom parce que xamoon nañ ko ci di porter plainte ak ay yëf ak yëfaat waroon na porter plainte kon télévision boobu ngir jëf jooju nga xam ni moom la wax ne moo am yàq diine ak di ko ñàkkal fayda loolu nag Modou Mame Makhtar dong jëkku koo wax de am na ñeneen ñu waxoon wax jooju nga ni na la tudd soxlawul mu lay tudd segam wax ji yow dàmbale yëg nga ci sa bopp kon kay jarul mu lay tudd bu la tuddoon du weesu lii mu wax ndax gis nga ci sa bopp ndax stage yi bari nañ foofa dëgg la waaye ki ci doon ànd ak Pape Cheikh Diallo moom yow rek la te it nag wax dëgg yàlla ay la yëwan la ngeen doon def moom théâtre la gën a jegewuloon émission yi diine ñaata yoon la ko fi nit ñi wax te boo nee yow danga koy ndawtal baatu ndawtal boobu jubluwuloo ci dey lii di jigéen ñi di defante seen biir la nga ca jublu mooy dinga ko yàq lu mel na xeme dinga ko won lu ñaaw lu yiwadi lu jekkadi loolu nga ci jublu kon xanaa dafa mel na moom da cee gën a weex donc rek ndax xale boobu defe naa buri jaxate la tudd moom moo fi doon def te xalaat TV tudd na la wax la lu ko neex Xaadim Jóob moom it nekk ci réseaux sociaux yi àgg na ci wax la lu ko neex Ahmed Khalifa Niass wax na la lu ko neex Sanjoogoog Chouaïbou ak Assane toog nañ ci seen plateau wax la lu leen neex kon da nga leen a waroon a ndawtal ñoom it boole ma ci ndawtal gi nag ndax man itam tuddoon naa la fi man nag man bañu ma ko ma ndawtal li ma wóor daal mooy la ma daan wax rek laay répété duma ci tàyyi di ko wax it te ku ko dégg nanga ko fas ci sa lafu sér àddina du dox mukk ba nit seq ak man sol dàllam waaxu ñëw ba dajeek man ci sama kër wala ci mbedd mi wala fu mu mën a doon di ma jaayu réew ne nag ma toog di ko seetaan ndax xam naa ne sax fa la ñuy mujj nag loolu def ma sa am ci réew mii fajal sa bopp directement nit ñëw di la jaay réewande nga won ko carrément loolu moom dana fi mës a am moom parce que xam naa ne nit ñi duñ la bàyyi bu ñu bàyyi weer ci benn fan ko defee nag wax jooju nga yëkkati sa gémmiñ moom nit ñi buñ ci noppee rek mooy xanaa dañoo ragalati tey nga ndawtal leen waaye man moom ragaluma ko ma ndawtal ndax nag munoo wax lu weesu li ngeen waxoon bu weesu ñi ñeneen waxoon
ndokk nag alhamdulillahi rabbil alamin ba nga xamee ne wax ju ñaaw dong la mën a doon ku bon na koy wax ci gémmiñam. man de du ma saaga kenn du ma xas kenn waaye nag li ma war a wax danaa ko wax. ñu am kàddu yi ñu yëkkati woon ci demu ministre yi, ñaari ministre ci tengoor yi, am na ñu ne tàngoor yi, an tengoor yi la miin di inauguré pont ba fa nekk. Sénégal xëy na ñuy soog a juddu nii muy génération 80 ak génération xëy na li topp ci 70 tuuti, ñooñu ñoo xamul lan mooy baatu ministre, titre ministre, darajay ministre. moo tax xamuñu ko parce que dañu fee fekk lu ne. Abdoulaye Wade toog na sax ci benn jotaay nommé fa benn jigéen joo xam ni defe naa ne amul woon sax diplôme. ministère nommé nañ fi ku ne ma tudd turam ba Farba Senghor defe naa boolewul na sax ñetti ministère ñett wala ñaar boobu. lu ne am na ci réew mi moo tax darajey ministre malheureusement yéen xale yu ndaw yi soog a juddu buñ leen waxee ne la ministre warut def lii wala mënta mel ne daf leen di jaaxal. ministre li ngeen ci xam mooy nay continuer nay politique parce que bi Ablaye Wade dikkee daf leen ne wàcc leen ci terrain bi dee leen ko safal. looloo am ministre nañuy campagne nañuy politique nañ ci dëkk nag 24 heures sur 24 di dellu ci seeni base dégg nga luñ leen def loolu ne muy occasion wane seen bopp politique politicienne. moo tax suñuy wax ci waxu ministre ñun niveau biñ koy yéegee ak niveau bi ngeen koy déggee dafay xaw a wuute. am réew kuñ ko dénk ne la poste bii kat fa concerné mbay mi wala napp gi wala wérgu yaramu askan wi wala demukaay ak dikkukaay muy cër bu rëy boo xam ne bii dossier ya tegu ci sa kaw taabal lu ci nekk yow mii yaa war a tàmbalee gëstu ko di ca fanaan di ca yendu. say collaborateur dañ ci jàpp waaye bala nga cee signé benn document loo war di fanaan di ci yendu la. virgule war ngaa xool virgule bi ndax fi mu toog fa la war a toog ndax virgule mën na changer phrase. loolu mooy ministre. kooku nag su fekkee ne moom jàpp ne mën naa nekk di tambaambaalu ci réew mi fu ko neex ak di seetaan tëgg ak fecc ñu lay approuvé ngay tàllal say ñaari loxo di def veewu victoire di dem ci soirée yi ba yàgg sax ngay seen ay ministres yi ak i député yuy football. kooku yéen la. kon yéen la lu nit ñi mën a wax dañ naan talu leen réew mi. talu leen réew mi parce que kon dossier yi ngeen di wax amu fi y a pas de dossier. amul dossier. ndax ku yor ay dossier ne siiw lijjanti ko ta amoo benn waxtu woo mën a mayeti sa njabootu bopp amatoo sax vie personnelle wala vie familiale doo tal di nekk ci lenn lu dul dossier yooyu kon feneen fu ñu la seen fu ne dafa waroon a doon fuy àggale sab liggéey. ay la yëwan loolu moo war a nekk. bu dee nag beneen côté bi askan wi loolu ñuy wax misérabilisme ngeen war a génn. misérabilisme mooy toroxal sa bopp ba loo yor muy teraanga loo seen muy teraanga. pont boobu nga xam ni moom lañu doon inauguré ay la yëwan benn pont boo xam ne bii daanaka ab rigole la jàll. ab rigole la traversé daanaka loolu mooy li am. te wax dëgg yàlla ñun nekkuñu fi di critiquer kenn ak di xas kenn déedéet ak di doyadal déedéet dama ni pom bu mel noonu préfet bi ak maire dëkk ba mënoon nañ ko inaugurer. ngeen ne occasion la ci ñoom. ma ne leen ministre wërta occasionné dara
jotam waru ko ko may loolu laa wax. su fekkee ne moom dañ ko programmé woon ci mbir mi ñu ne kon programmé nañ ko ci loo xam ni keneen mënoo koo taxawee moom mu nekk ci yeneen yitte yu gën a ñor loolu la ñuy wax muy tambambaalu bi. su fekkee ne programmé wuñu ko ca nag la gën a doyati waar mooy kon dem na di lijjanti luñ ko lijjanti loowul boole ca lu ca bokkul. kon daraja ji ñu bëgg ministre am ko ñun foofu la ñuy waxe ak yéen waaye waxuñu di critiquer kii ak di critiquer ca Cees amuñu jot googu. waaye nag réew mi ñu bokk nag wax dëgg yàlla ñu am sañ-sañu wax ci, dañoo am sañ-sañu wax ci te ni ngeen amee xel yu rafet am xalaat yu rafet da ngeen ñuy concéder ne ñun it mën nañoo am bu ni toll. xëy na kay suñu xel moo rafetul ci yéen loolu d'accord nañ ci waaye jàppale ne yéen it li ngeen di xalaat rafetul ci ñun li rafet ci ñun mooy ministre daal wërta tal lenn ci dundam yenn nañ ko. heureusement ba nga xamee ne ministre léegi buñ ko falee day fecc ay mbokkam di fecc ay militant am di fecc ñuy tëgg parce que faluñu ku nar a liggéey ku nar a noosaale ak njabootam. looloo fi xew depuis ay at yu yàgg moo tax buñ ko falee responsabilité bi bariwul waaye dossier yi réew ci domaine ba nga xam ne mooy sa domaine bi nga xam ne moom nga gën a miin nga bëgg def fay résultat bàyyi ko fa bàyyi fa aw woy ba beneen ministre bu ñëw say collaborateur naan cay diw. loolu soo ko xalaatoon minute boo xamee ne yaa ngi koy perte ci en dehors du ministère minute yooyee moom day nekk foo xam ne fii ku la fa gis xam ne fii sa place yell na fi. loolu laa wax. bàyyi leen réew mi ngeen di ñàkkal fayda. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.